ay semaine ci ginnaaw du yàggul sax dara gis nañ coowal audio fuité entre Awa Baba Thiam ak Salo Sow ginnaaw takk doomam bi nga xam ne Alioune Seck takk na ko coow yi ne kur ba fu mu toll ni ñu ngi wax plainte muy Awa Baba Thiam plainte na Salo Sow nan nga jàngatee coow loolu Pawlish. waaw di ñaanal Aline sëy bi yàlla na barke. amiin ay xale lañ. ay xale sëy te sëy xale yombul bu ci waajur yi jàppale sëy bu du dem. heureusement ba yaayam am na brave na. loolu yaay jaaga. gën cee taxaw gën cee jàpp xam ne sëyu xale la. mu sëy ku baax Aline ku baax la comme yërmande la. doomu Awa Baba tamit xale la ku baax la mosuma ko ci lu ñàkk fayda na sëy bi barke léegi bu fi jógee ñu waxtaan ci yaay yi. Sala ak Awa. ay xarit lañ. ni ku yëkkati teraanga bu bari bàyyi ñëpp rakkam magam doom bàyyi lépp defal ko sa doom. loolu mënut a jot ci àdduna police mooy dernier suuf ci àddina plainte mooy dernier suuf ci àddina. plainte mooy dernier suuf ci àddina plainte. yóbbu nañ police ci procureur. waaw mooy dernier suuf ci àddina. dafa rëy plainte dafa rëy. te nit am na joom na am lu nit war a bañ a def ci nit ak nitam ay xarit lañ amaana ku mer wax te ku yëkkati ay millions defal ko say doom amoo ngërëm amoo ci lu baax da ngay mer. ñenn ñi fa nekkoon muy géwël yi ñoom laa balaame. géwël yi fa nekkoon ci xew ba. ñoom laa ci anytime ñoom laa balaame balaame bi mooy lan. moo Thiam ak ñoom Alsane Ba ak ñoom. géwël day def lu baax day wax lu baax amaana lu yàq ñu defat ko loolu bu ñu jiital alal nañ jiital lu baax. Sala mosuma koo gis barke salaatu ala nabi mosuma koo dégg mosuma koo gis mu def lu bon mosuma koo gis mu def lu ñaaw ba may gis moom su ma demee ca koñ bi muy nekk fi mu dëkk su ma demee jàkka ji ñu ne Sala moo indi reeru jàkka yi. def ko benn jàkka ay jàkka. koor ilimaan bu jàkka yëpp fi jàkka fi mu dëkk mu xotti la jaseer yolox nga korité ko xam nga jigéen bu baax la. jigéen bu am yërmande la jigéen bu xawaat na la jigéen bu fonk ay waajuram la te jigéen la jigéen bu brave la jigéen bu bëri kersa jigéen bu am yërmande waaye nit ku ne sa xol day jóg nit ku ne bu sa xol jógee boo meree lu ne ngay def ci àddina. amaana ki mu koy def na matière xam ne àddina juum te du ñàkk ci àddina. ay xarit la ñoom ñaar. li ñëpp di laaj nag mooy audio yi nu mu def ba génn Pawlish parce que boo xoolee audio yi nga xam ne Sala Sow moom la daf ko envoyé wala daf ko destiné directement à Awa Baba Thiam ndax mu ngi daan kan awa maanaam moom la ko yónnee jaaree lu ko fenn pour yow lan nga jàpp ne moo tas audio yi ndax ñaari discussion ñaar nit la audio yi tas. ki mu ko envoyé moo ko tas. loolu laa gis man. parce que bu ko audio bu la audiowee. na yem ay xarit ngeen. juumte day am ku nekk day juum ci àddina. juumte day am te ñaari xarit lañ dund nañ lu ne ci àddina ku nekk la nga xamal sa morom bu ko waxee àdduna tukki àdduna bii dafa jeex a pare te ñu ay ñaari yaay lañ. ñëpp suñu yaay lañ yóbbu nañ ji Sala Pali yóbbu nañ Awa Sala loolu sax lu ndam. ñoom ay jëkkëru kilifa am ay doomu kilifa ay xaritu kilifa loolu tey amul kenn ku ci tëdd ci ñoom ñaar ñëpp parce que ñoom ñaar ñëpp suñu borom dañuy am suñu yàlla jaarale ay xarit la ñoom ñaar. jàpp nga ne audio jàmbur bu tasee maanaam mu tasee ci leneen ni xëy na ñu njort ni yow mi ñu ko yónnee yaa ko tas tey soo demee ci yoon su defee liggéeyam dëgg yaa cay des de du la bàyyi ginnaaw ndax dañ lay toppee diffusion ak caractère personnel. waaw xam nga yooyu jànguma man. diffusion caractère personnel yoo xamante ne ay personnel yooyu jamono maanaam mooy jël sa audio yow ma tasaare ko ma jël sa audio yow ma tasaare ko. ba pare ma ëlbati ko porté la. mooy division poste plainte. waaw division ak caractère personnel. xam nga division caractère dignité lii damay wax daal mooy lan. awa na delloo xelam. bu dee am na ñuy waxtaan lan. ñoom dañ koy dugal. da nga jàpp dafa juum. waaw juum day am. juum day am waaw. police mooy dernière chose. di coow li fayoon na dañ ko fay mu jeex. police mooy dernière chose ci àddina. Sala ku baax la. Awa ku baax la. nit ñi ci dugg bañ cee génn na ci nit ñi génn. ndax ñoom ñaar ñëpp ay xarit lañ. rôle géwél yi bëgg naa ñu ñëw fii ndax. ba Alaaji Mansour génnee ci géwél la géwél jeex. waaw parce que géwél yi rek mënoon nañoo fay coow la ndax ñu ngi woon ci xew. déggoo man la ba Alaaji Mansour Mbaye génnee ci géwél la géwél jeex kay loo koy man maa la ko wax ci àddina. loo koy man maa la ko wax géwél moom amatul moom. ay géwél amatul. géwél amatul. amatul.
ah ñun ñi ñoo géwél te ñun duñu wax lu baax lu bon lañu wax ñu nekkee géwél ah géwél wax lu bon nanu mbir yi nañ ko waxtaanee mais est-ce que xam nga ni ak plainte bi am ni ak li ci xew ni waxtaane bi dellu ginnaaw bi dina xaw a trop tard non ndax plainte bi jot na ci ba am ba ñu war a wuy ji ba ñu war a dem ci procureur dellu ginnaaw dina compliqué mais non parce que bu ci ñëpp jógee ñaan ci dina sedd ñuy mel niñ meloon ñoom ñaar ay xale lañu ku jël ay millions jox ko sa doom bañu la ku teral say doom bañu la mu bàyyi rakkam bàyyi magam bàyyi lépp bés bi muy bésam bés bi la mooy mu la gën a bëcc ay millions jox la ko indi sareet defal la ko loolu du caaxaan li nit ñi di laaj Pawlish mooy naka la nit di porter plainte ci audio jàmbur loolu moo jaaxal ñu parce que tey daanaka buñ doon wax plainte dañ doon wax kon Salla Sow moo war a porter plainte mais le contraire la nan la nit di naka porter plainte ci kaw audio jàmbur xam nga yow da ngaa jàng droit non jànguma droit mais xam naa droit man xawma ci droit dara sérieusement man affaire police xawma ci parce que man ñëwuma police dëgg mais xam naa droit wax li ma xam ci Salla lan nga xam ci moom bu baax la comme yërmande la wax ma àddina la mosuma ko gis ci natt tuur mosuma ko gis dara caan na loolu jàpp jëkkër na jàpp njabootam te fu nit de waroon na fa mën a dem ba dëngu lépp bés bi ñor mooy bésu doomu Awa Baba cat du wees te cat la rek ak géwél rek laa balaame Awa moom it ku baax la comme yërmande la ko xam àddina la nan ko waxtaanee rek bés mën nañu jubóo ku ci wax na ci wax lu baax na ci wax jàmm parce que dañuy jubóo incha allah ay xarit la ñoom ñaar ku ci wax na nga wax ku ci di wax heure di nga jub ci àddina nañ ci wax lu baax Salla laa gën seet jigéen bu am yërmande bu baax Salla ku baax la yow de parce que li ma aw mel lu ñëpp lu nit ñi bari wax mooy dafa discret mos ñu ko gis ci média déggoo ma la Salla ku baax la barki alxuraanu karim Salla ku baax la barki alxuraanu karim ku baax la ku am yërmande la ku xam li mu doon la doo dégg kii mooy jabar di wala kii mooy diw di bu ko neexoon doxee ko waxee ko barki alxuraanu karim d'accord lii moom mooy dernière chose plainte mooy dernière chose li ma xam ci moom lay wax ci moom te am na yenn yoo xam ne moo waxee àdduna tukki te jarul wax loolu jarul wax àdduna média la jarul wax d'accord waaw am na yoo xam ne dama nëbb te jarul wax nañu bàyyi lépp mu sedd am na mu solo d'accord mu nekk loolu am solo